deuxième quart de finale Mbine Ndiol Joal Buju Ndayane Mbine Ndiol arbitre lu xew arbitre waroon ate combat bi arbitre ne jël am na de Buju bañ na Buju nangul de lan la arbitre di wax waaw arbitre ne Mbine Ndiol Joal daan na Buju Ndayane General TV, don't give me that.